tey da ciy baax Petit Lo Brise de Mer Modou Lo foo féete Reug Reug foo féete waa Parcelles fu ngeen féete laay korosé ba dal na daje nan coppet tànk ba fan la jëm attention du ko dëj da koy dëj Brise ak Petit bañ na laa ilaha illallah wap lambalog maa la remplacé tey Brise ak Petit Lo coppet la def tànk ba coupel door na ko tànk daan na ko laa ilaha illallah le fils de Roua yàlla fi nekk doomu Ibou Diouf jaa ngi noonu Sa Touba tëb na Modou Lo sibile na laa ilaha illallah allahu akbar wap Ibou Diouf ay baay ba Modou Lo ay baay ba Petit Lo ngi noonu laa ilaha illallah xale baa ngi noonu Coly Faye daw na dugg na ca géew ba laa ilaha illallah le prince de l'arène Ahmed Petit Lo defati na njombe def na toj daan na Brise de Mer baay ba daw na dugg ca géew ba Ibou Diouf daw na Ibou Diouf a ngay dem ca Brise de Mer Sa Touba daw na Sa Touba ndeysaan ñu dem le 27 juillet 2025 dugalal ma le B52 de Mbour le B52 de Mbour ndeysaan mooy le grand ndeysaan borom le 25 décembre 2002 ngook ndeysaan Basson King ba ngook ndeysaan le B52 de Mbour ndeysaan le double roi des arènes ngook l'homme aux 3 générations ngook tubay beexat ndeysaan entraînement yi la ndeysaan Jackson Senior le génie Birima ngook la ilaha illallah la ilaha illallah hey Jackson li nga dugg maa xam nga ko Jackson li nga dugg maa xam nga ko ndeysaan daan xalal la bambu Bombardier nuyu naa la Ibakan maa ngi lay fay di la ziar di am contentement trop nag jiital nuyoo bi Makan Mbengue di ko jaajëfal bu baax kenn du ko dégg si ay détails wallaahi kenn du ko dégg si ay wax yu sew day liggéey boole ci fulla ak fayda waaw man tey dama koy remercier bu baax a baax a baax lu tax na micro bi jóg man nag gars yi dañu bëgg dégg li ngay wax tey man ak papaam la woon Gaston Mbengue mu tëgg sama événement yu bëree bëri ndeysaan moo tax ma bëgg ñu def benn 30 secondes wala 1 minute ñaanal Salif Mbengue di Gaston Mbengue ndeysaan na ñëpp jóg taxaw ñaanal ko gars yi nee na ngeen jóg taxaw ñaanal sunu père Gaston Mbengue disparu le 1er mai 2024 tey la am 10 mois ci suuf tey 1er février 2025 amin amin jërëjëf Bomb boo gisee ma def loolu waaw Gaston bokkoon na ci promoteur yoo xam ni dama doon ñëw këram di ko seet si te du làmb di fa lekkee di fa naan di fa def lépp te du woon làmb kon nag su yàlla defee mu jiitu bàyyi fi doomam tey ñuy liggéey ak moom kon sant la tey mu boole lii yëpp tey crème mu làmb la lii waaw tey ñi mu boole tey ci plateau bi beneen affaire la di gërëm aussi Abdou Lahad dafa def benn geste boo xam dafa ma marqué te yàgg na mooy dama ñëw stade Demba Diop si benn événement ma ñëw rek gis mu fees ma dem toog côté bële mu wiiri fekk ma fa ma toog
ne ma fii du sa place. ñëwal indi ma loge officielle. tàccul leen ma Abdoulahat ndeysaan dafa ko def mu ndaw si moom mais dafa rëy si man marqué ma. très bien kon Abdoulahat maa ngi lay beral ngërëm bu baax a baax. merci Abdoulahat le coordonnateur de Gaston Production. di nuyu assistance bi yëpp. père Mohamed Ali di nuyu sunu doyen Mohamed Ali. ndeysaan père Mohamed Ali mu ngi toog boobu ba léegi ndeysaan. mag la te guddi na. kon père ñu ngi lay jaajëfal. di nuyu Mbaye. Burxaan Wadangoog. di nuyu père Burxaan. di nuyu ñëpp vraiment mënuma lim ñëpp mais maa ngi leen di gërëm bu baax. ndeysaan di nuyu sama rakk Modou Anta di ko ziar bu baax. di la wax nag kontaan naa. jërëjëf kii nag. waaw Jackson li may wax si moom du bëri trop. man ku nekk xam na ni dafa am ay xale yu bari yu ma cité woon ne leen am naa yaakaar ne ñi suba dinañ téye ji làmb ji. moom daf si bokkoon. Sa Thiès bokkoon si. Reug Reug bokkoon si Franc bokk ci. ñoom ñëpp ma limoon leen à cœur ouvert. waaw yàlla xam na ni àddinay dox ba ñu proposé ma ko makan proposé ma ko ma ne ko pourquoi pas bi muy soog a taxaw nag am na ñu bëri ñu ngi wax ay wax yoo xamante ni ay waxu détail la. mais kii dafa confirmé. te. tàccu leen loolu. maa ngi seen Sa Touba. te li ma la wax mooy. boo xoolee samay interview 2009 2010 2012 pourtant même amateurs yi di wax naan xale yi nañ leen mag ñi may chance ñu ñëw dugg cour des grands. loolu mooy yoon pour lamb ji maanaam. yaa fi njëkk woote grand contre petit. moo war a nekk parce que. ñun dañoo bëri suñu biir ay 2 fois ñu nekk bëri ku nekk bëri 2 fois. Balla Gaye 2 bëri nga ak moom 2 fois. mais nag géejawaay amaan ngeen client nag. liiru. liiru nag yow ñi nga indi ñëpp dama leen a da nga leen a lëng yóbbu leen de. waaw. ma ne liiru waajal loo mën a waaj. donc tey nag sama wax du bëri xam naa dañuy ñëw rek comme présentation la maa ngi gërëm yeneen mbër yëpp di gërëm di nuyu Prince di nuyu Lac de Guiers 2 di nuyu ñaxi jariñu waaw njaago bi waaw bébé guy gi gaaro gaar Eumeu Sène Junior moo xam nga dafa yaru côté bi bébé Talla Sey Jàmbaar T-Max Petit Niang yow sax looy jéem a ñàngal nii. Petit Niang kay gaañ daa xiif di nuyu Ada Fass waaw moom it champion la ñu ngi koy nuyu bu baax. di leen jaajëfal bu baax di leen wax ni kontaan naa. jërëjëf mais combat bi du ma si détail yu bëri. Sa Touba ñu ngi lay jaar. ma ne am na ñoo xam maa ngi dégg seen yenn wax yi mais bu kenn magan bul nangu kenn ku tuutal sa événement réel événement am. événement la rek. dëgg la tàccu leen loolu. Jackson nuyu naa la ziar naa la. waaw maa lay fay maa ngi sant yàlla bu baax. di jul si yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant suma sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy